أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد أيسه مني بلا تسليته شيئا منه أبدا منه على شيء مني أبدا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان أيس مني الله عند جوله إبليس إذ ناديته بيا ولي أيس مني الله عند جوله إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل فندري بأهل بدر الأسود كدري. jërëjëfati sëñ Modou Mbaye ci bu ngeen déggee kàddu yooyu mu mel ni li nga xamante ni moo jëm ci sunu kanam muy màggaluk Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ni moom la ñuy waajal ñun ñëpp mu mel ni kon xam naa ni dañoo toog ak ñi nga xamante ni ñooy jëwriñ yi sëñ Talla Sall mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi ak sëñ Bamba Niang sëñ Maam Thierno Amar mi nga xam ne moo jiite wàllu organisation bi ànd koog sëñ Ngunda Baye Fall am nañ itam ku ci mel ni Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni moo jiite wàllu culturel bi ànd koog sëñ Khadim Gueye kon xam naa ni dañuy jox jëwriñ yi rek ñu yaatal liggéey bi incha allah rabbi bismillah jëwriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ban mu yéenee liggéeyal ci islam mu def ko ni mu ko soobee te ko ñaanal sëñ Moustapha Modou Menda di nuyu jëwriñ jotaay bi sëñ Talla sëñ Bamba ak mbooleem mbokki taalibe bi fii teew yëpp bàyyun kenn duñ guddal nag bu ngeen gisee jotaay bi ku ne xam ne mooy bis bu tedd bi ñuy waajal mooy bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi génnoon dem liggéey ci liggéeyam bu rëy boobee nga xam ne si tey moo waral jàmm ji ak lépp loo xam ne am nañ ko moo tax nag tey ñu def jotaay bi nga xam ne buy waaj rek doot ñu am benn jàmm ndax ci la suñ lépp defaroo di ñaan yàlla na ko yàlla fayal di ñaan yàlla ñu boole ci ay nangul nu sunu taalibe bi ñun ñëpp te lépp lu ñuy def rek ñu dëppoo ci ngërëmam ci barke xasida yi bu ko defee nag ci li ñuy tàbbi rek mooy xam ne bis bi ñëw na ñi ngi woo mboolem mbokki taalibe bi yëpp ñu waajal ko waaj ba gën a sell déem ko defee ni ko sëriñ bi diglee muy ak sant nag day ànd ak sell ànd ak yiw ànd ak xol kanam gu ànd ak lépp ñu xam ne kon ñi ngi woo mbokki taalibe yi incha allah liggéeyu màggal gi nag dafa yaatu avant la ak après kon nag ñi ngi woo bépp mbokku taalibe boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi dimanche bu midi jotee ñu ngi lay woo ci saal ba incha allah te képp ku fa ñëw tamit bala nga dem nga xaar ba nga xam ne yeewi nan la liggéey bi mën a jaar ci yoon kon nag ñi ngi woo mbokku taalibe yépp bàyyun kenn képp koo xam ne tamit tàbbale goo sa àddiya nga góorgóorlu ba def sa kem kàttan incha allah ndax bis bi moom ñëw na ba pare kon nag ñi ngi leen di woo di leen bàyyiloo xel bis bu baax a baax a baax a baax xam naa kàddu yi du gudd bisu kii la rek yegg si nañ ba pare ay kàddu yu soññee la ak woote ak fàttali rek di bàyyiloo xel ñëpp mbokku taale bis boobu ndax buñ ci jógee suñ lépp mën naa baax kon nag bis la boo xam ne nañ ci góorgóorlu bu baax ci bépp fànn bu mu doon ak wet gu mu doon ngir jëmi sëñ Tuubaa di jégalu bu baax ci kàddu yi. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wajal kalaami raashida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida barke borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalib yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu jëlee nuyoo bi ak siyaare bi yëpp rek teg ko ci loxol suñu jëwriñ ji toog sëriñ Mor Talla Sall ak jëwriñ sëñ Bamba mi ñu toftal ci ginnaawam ak sëñ Maam Thierno ak sëñ Gunda mi kilifa jotaay bi ginnaaw bu ñu leen nuyee siyaare leen rek mel ne nuyu nañ waa jotaay bi yëpp rek ginnaaw bu loolu yëpp jàllee nag di comme noonu ko sëñ Maam Thierno waxee rek mu mel ne jotaay bi bu ñu ko gisee rek ku nekk dana xam ne am na lu ko waral nag dara waralu ko lu dul suñu bis bu mag bi nga xamante ne moom lañ am muy 18 safar ndax ku ne xam ne luy xew ci yoonu murid rek ci 18 safar la xewee muy bis boo xamante ne maanaam moom rek la murid am kon nag bu ñëwee ñun war nañ ci def suñu kemt lay kàttan lu ñu am ak lu ñu amut waaw ginnaaw bu loolu yëpp jàll nag di soññ suñu mbokk jàngati alxuraan yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi fu ñu mën a nekk rek xaajari laayal ñëpp rek ndax alxuraan moom maanaam mbirum suñu borom la moo xamante ni da koo jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ki nga xamante nag moom la ñu yaakaar muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu muy suñu ndëgërlaay di suñu yaakaar tey ak ëllëg te lépp lu ñuy def rek ngërëmam lañ ci sàkku moom moo digle jàngum alxuraan kon fu waay mën a nekk rek di am murid rek ñoo ngi lay woo ci bisam bii te bis bi nag dara jiituwu lu njàngum alxuraan waaw ndax lépp loo xamante ne ñoo ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la ca war a jiitu mooy njàngum alxuraan kon fu waay mën a nekk rek biir réew mi ak biti ci réew mi ñoo ngi la koy dagaan di la ko xaaraan ak a ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa nga teew ca bis ba ak duruskat yeeg ñëpp rek ak rajaskat yi ak mboole seen rek fu waay mën a nekk tey safoo Sëriñ Tuubaa ak xasidaam yi ak alxuraan bi mu digle ñoo ngi lay woo ci bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin suma salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax julli sunu sang sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal alxalifa sëriñ Mahamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di kon ñaanal sëriñ Moodu am ni benn defal ak mbooleem jullit yëpp ak taalibe yëpp ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo teew fii ci jotaay bi yëpp kenn ku ne ci turam ak santam nuyoo bi ak ziar bi nag ñu teg ko ci loxo suñu mbokki jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi muy ku ci mel ni sëñ Moodu mi ci sama wet di jànkatu xasida ak sëñ maam Thierno mi nga xam ne moo yor lépp loo xam ni dafa jëm ci organisation ak Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo yor lépp loo xam ne dafa jëm ci culture muy jàng ak jàngale ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne teew nañ fi yëpp ginnaaw loolu nag bis bi moom comme ni ko mbokk yi waxee rek maanaam bisub tënk la rek ndax bis la boo xam ni dañ koy fàttali suñu bopp di ko fàttali ñëpp comme ni ñu ko alxuraan waxee ci wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin yàlla moo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko del fàttali ndax fàttali dana jëriñ jullit ñi fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin moo sabab rek ñuy fàttalente ci bis bi nga xam ni ñun moom rek lañ am te mooy suñu lépp te bis boobu tey mooy xarajtu yowma sabti saamina asara fi xidmatil muxtaari fi sëhri safar mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi génn doon liggéey li boroomam ngir nekk xaadim rasul ak xetti li mbindee fi loolu rek moo sababoon génn gi ndax buñ déggee léegi ci xasida gii si muudu di wax ci bi muy wax ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina maam ci biir gaal gi bi muy dem lu jiitu muy àgg rek suñu borom xamal na ko ni moom mooy liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag loolee maanaam ñun mooy bis bii mooy sunu njot ndax ku ne xam na ni sëriñ bi benn bis bii la mas a woote ci bis boo xam ne da cee sàkku ndimbal ci jullit ñeeg jaam ñeeg ñëpp rek muy bis bii képp koo xamante ni bii sama mbég sa mbég la bis bi bu ñëwatee nag ma ci santale suñu borom kon nag loolee bis la boo xam ne kon du bisub caaxaan ndax bis boo fi dégg beneen bu ci nekk rek maanaam ay nit a ko woote waaye bii moom sëriñ bee ko woote moom moo ko jëkk defal boppam wooteel ko boppam kon nag bis boobu ñu xam ni bis la boo xam ni ñun suñ lépp ci la ne suñu àdduna ak suñu àllaaxira ci la nekk kon nañ ko fonk te jàpp ko te lépp lu ci waay man mu def ko ci jàng alxuraan ak xasida dundal ko ci taasimuhu bi sunnati rasul buñ ko defee rek lépp luñ bëgg mën nañ ko ci am comme ni ko ku baax ki daan waxee muy Serigne Saliou ci képp koo xam yaa ngi koy dundal ci ñaar ñu làng kii fonk kii ñàkk koo fonk bis la boo xam moom def gis la kon nag ñu jàpp ko te fonk ko te xam ni moo fi des ci liggéey ndax mboolem bis yi fi nekk yëpp sëriñ bi moom ñaari bis rek la mas a fekke ci woote yi am mooy màggal ak Daaru Salaam ak màggal gii nii. waaw kon bu ko defee comme noonu rek comme ama première te dañ koy gàttal bëgg mu mën a jàll ci fépp fay nekk ci réew mi ngir mën a yëg ni bis bi heure sangam lay commencé heure sangam lay jeex comme ni ñu ko tënkee noonu rek incha allahu taala bu ko yàlla dogalee ñu bàyyi xel ci ni kon altine bi bu ñu xëyee rek dañuy daal di commencé liggéey bi incha allahu taala. ko defee tàmbali njàngum alxuraan mi ba ci bëccëg gi comme ni ñu ko daan defee ba 2 heures ñu dem ci durus gi bu ko defee loolu day ànd ak jataayu xaside yi xam naa programme bi di ñoom ñu yor programme bi dañu ko teg incha allah bu defee ñu fas ko yéenee dundal ci loolu tamit la ñuy woo mboole mbokki jullit yi ci réew mi yëpp rek fépp fu ay nekk fu nekk rek di taalibe ak koo mën a doon di jullit ñoo ngi lay woo ci bis boobu su ko defee waa province yeeg ñëpp rek fépp fu ay nekk te mën a màggal si fii ci capital ñoo ngi koy woo mu ñëw màggal si su ko defee nag kon ñun ñëpp bis bi incha allah buñ ci àggee ñu lépp lu waay jàppoon mu bàyyi ko teel a ñëw bu ko defee ñu ànd dundal bis bi ba keroog bis bi di jeex incha allahu taala kon noo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ko tënk foofu di leen jaajëfal bu baax ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yóbbu nu ca ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin
jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon xam naa ni ñun ñëpp rek ñu bàyyi ko xel mu mel ni kon bis bi altine la incha allahu rabbi bu 9h jotee programme bi dana tàmbali bu soowee borom bi ba 20h incha allahu rabbi foofu lañ tënk programme bi bërëb bi ñu koy defee nag mu ngi cachet bi nga xamante ni mooy José Enrique Rodo 4190 fii ci biir capital bi la Cancha Alvear kon nag ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni yaa ngi dégg kàddu gi rek ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax jànkatu alxuraan yi jëwriñ yi nee na ngeen teel a ñëw jànkatu xaside yi itam ñu teel a ñëw ñu wéyal li nga xamante ni mooy liggéey bi kon nag dañuy wax baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ساق لخير الله فيما ينبى ما ساء قلبي وأهل الجنبى